Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki taalibe yi ñu bokkal Saamat mu ne ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax di leen wax ni jot nañ ndigal ci Serigne Cheikh Bintou Mbacké mi jëwriñ kër Cheikh Ahmad Ndoumbé ci bisu xasida yi ñu dëgmal mu war a doon àllarba la 11 ngir moo leen ko yaakaar Cheikh Ahmad Ndoumbé ak foo ko yaakaare ñu maasa daje kër Sëriñ Moul Xabaar yi ci Daaru Xudoos fas yéene dundal bisu xasida bi ci kër Sëriñ Moul Xabaar gi daaw boo leen fu taalib Sëriñ Ndoumbé nekk kon nag maa ngi leen koy soññ yéen ñi nga xam ne nag yéen a doxale sama digganteeg yéen Sëriñ Tuubaa may seen jëwriñ kenn jiituwu leen ci maa ngi leen koy soññ fu waay nekk bis baa na nga sol déguisement te ñëw ci liggéey ba li ngeen def. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.